mbokk jullit yi mbokk talibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalif général des Mourides yal na fi yàgg lool te ànd ak wér ci kilifteefu Serigne Mamor Anta Sali Mbacké xalifa Cheikh Massamba Mbacké Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Mouhamadan Mbacké jawriñu Serigne Mamor Anta Sali Mbacké moom Cheikh Massamba Mbacké Serigne Ahmadou Mbacké jawriñu Serigne Moustapha Massamba Mbacké jaar ci jawriñam Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Moustapha Massamba Mbacké ak njabootu Cheikh Massamba Mbacké gépp maître Madické Niang moo yëgal mbokk jullit yépp mboolem talibe yi ne bésub sant ak delloo njukkal Serigne Touba Cheikhul Khadim ak Cheikh Massamba Mbacké bi mu baaxoo amal 1er mars bu nekk ren mu ngi ko dugal ci màggaluk Daaru Karim gi di altine ñaar fukki fan ci weeru mars 2023 yemook ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Chaban di baraxlu ci kër Serigne Moustapha Massamba Mbacké ca Daarul Karim maître Madické Niang di ko yëgal jabootuk Serigne Touba gépp cheikhu Serigne Touba yi mboolem këru diine yi mbokk yi xarit yi wëlëre yi dëkkandoo yi mboolem talibe yi ci biir réew mi ak bitim réew di ko yëgal mboolem daaray kamir yi ak duruskatu xasida yi tey ñaan ci ñoom lépp lu nu mën ci jàng alxuraan ak xasida ñu jàng ko ñaanal Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké xalifa général des Mourides ak Serigne Mamor Anta Sali Mbacké xalifa Cheikh Massamba Mbacké ak mboolem kilifa diine yi ñu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mottali seen yéene ci diine ji maître Madické Niang di ñaan sunu boroom mu dolli ci réew mi di Sénégal jàmm ak xéewal musal ñu ci fitna ñoog réewu Afrique yi ak mboolem réewu adduna bi lépp it ñu def ko addiya borom Touba ak Cheikh Massamba Mbacké ak Serigne Moustapha Massamba Mbacké ak mboolem way jiitu yi te lépp it ñu am ci ngërëmul Serigne Touba ak Serigne Massamba Mbacké muy bésub sant ak delloo njukkal Serigne Touba ak Cheikh Massamba Mbacké bi maître Madické Niang daan amal 1er mars bu nekk ren mu dugal ko ci màggaluk Daarul Karim gi altine ñaar fukki fan ci weeru mars 2023 ca kër Serigne Moustapha Massamba ca Daarul Karim muy ñaan ci yàlla képp ku ko tewee mu doon sek pajum aajo ci barke Serigne Touba Cheikhul Khadim ci darajay Cheikh Massamba Mbacké programme bi mise en place 9h ci suba 10h jàngum alxuraan ak xasida midi ñu jàng xatmu bi buñ ci jógee amal cérémonie officielle bi gannaaw tisbaar ñu berndeel mbokk yi wéyal programme bi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu